maaleykum mbokk yi yéen ñi seetaan fii ci BTV ci seen émission Gëm-Gëm tey nag ñu ngi ñëwoon fii ci cabinet Ndiaye et Frères nag nekk PAI si wetu pharmacie bi tali bi nga xamante ne moom moo jëm si forêt bi foofu ci wetu garage mécanicien boo leen ñëw foofu boo laajtee cabinet bi dinañ leen ko wan tey nag ñu ñëw fii Lamine biñ dalal Lamine ñu ngi lay ziar. Mohamed ñi ngi nuyu réew mi ak bitim réew kenn ku ci nekk fa nga nekk ña nga la fay fekk ak sa wàccuwaay bi nga xam ne am nga ko ci suñu jëm muy baat bi nga xam ne moo gën a sell ci islam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Lamine tey ñu ngi ñëw fii nag bëggoon xam liggéey bi kañ ngeen ko tàmbali si ban at. waaw liggéey bi nga xam ni ci la nekk di ci yëngutu bi nu ko tàmbalee ak léegi mën naa ni yàgg na ndax yàgg na mooy ki nga xamante ne si mooy jëwriñ ji di Cheikh Issa Borom Jaasi ji bi jàngi jotee mi ngi jànge Ndar jaar ci ay réew yoo xam ne yu fasantikoo la bokkul ak ñi nga xam ni internet dafa xew ñu dugg ci liggéey bi li nga xamante ni si moom lañ yor doon li nga xam ni moom la ñuy jaay nit ñi fii la ñoro ci réew mi fii la judde ci réew mi fii tamit la màgge ci réew mi bokkut ak yi nga xam ni am na ay effet secondaire ci réew mi ak bitim réew Mouhamed doxal ñu dem. ñaata at ak léegi ba ngeen si nekkee. maanaam bi ñu ci nekkee ba tey sëriñ bi mi ngi génn ca daara ji 2015 bi mu jógee ci daara ji 2015 ba tey ci la dal ñu tàmbali liggéey bi mu jëm ca kaw ca kanam. tàmbali liggéey bi mu jëm waaw ca kaw ca kanam. te yàlla na gën a ko nekk. incha allahu rabbi Mouhamed. léegi nii produit yi la woon bari na. mën naa bu ci nekk nga détaillé ma ko wax ma lan lay def. produit yi nga xam ni nag moo nekk nii di bi nga xam ni mooy yokku awra. boo xam ni dafay dellu. yokku awra laa la wax awra. waaw awra. maanaam awra day màgg. awra dafay màgg awra day dellu. waaw awra day dellu. lii nag Mouhamed ku ma ko jaay bu la neexee ma garantel la ko. tappiwun taf jëlewun ko ci réewum jàmbur demut fenn fii la juddoo fii la màgge fii la yoroo te jaayu noot karité xam nga réew mi fi mu ne nii daa tasaaroo ku nekk ngi pees sa karité naan damay jaay yokk awra fekk na jaay nu yokk awra tilimal caleçon la ni jaay waaw maa la wax lii léegi nag kii mooy yokk awra bu sew nga bëgg mu dijji këndëng bu fekkee danga koo judduwaale da koy gën a yokk yaa ngi may dégg bu fekkee dangaa doon koo xam ne dangaa am 80 ans 60 ans mu dab la yolom dom daf koy dijjal ba mu dijj feral ko ba mu mel ni ñàmbi booy door a gas maa la xamal lii awra lu mu sew daf koy yokk mu dijj këndëng bu xeet daa am ci awra bu xeet ñeet am. léegi li ma ci bëgg a xam mooy bu produit bi jeexee day dellu mel nu meloon. maanaam kii bu xesee ba yokk boo doon am santaat dootul dellu bu xesee ba dijj gudd dëgër këcc nga ni ko bu xeet ak bu xër ñeet boo doon am santaat ni mel rek lay mel kon yow mi nga xam ni sa awra dafay dellu sew ruuj mel ni bantu bale maa la xamal lii de nga bëgg mu dijj këndëng mel ni reenum ñàmbi booy door a gas kii ngay jël yow mi nga xam ne nag sa awra daa gàtt dugub mel ni doomu gerte kaaf nga bëgg mu gudd lool tàlli ñeret mel ni cardan boo xamante ne si danga koo seere maanaam dijj gudd dëgër këcc ba boo ko ne bu xeet ak bu xeer ñeet ñu xam ne awra ba génnan tey ak bi génn suba dun benn kii ngay jël awra nag léegi daa bari ñoo xam ne danaan dañuy yokk awra fekk na yokkunu awra dañuy tilimal caleçon maanaam ci produit bi fay diw la waaw produit ban cay diw day boole ñaar day boole maanaam tilimal caleçon bi ba maanaam omo dafay jeex sa kër boole tamit ñetteel bi mooy maanaam xesawal xunn sa caleçon ba koo jub mu daw léegi nag ki nga xam ne day dijjal awra mu dijj guddal awra mu gudd dëgëral awra mu dëgër màggal këcc awra mu màgg kii lay doon mooy yokk awra waaw yokk awra bi nag maanaam yëmut ci yokk awra am na ñoo xam ne dañuy mballu xam nga mballu yenn saa yi da ngay gis koo xam ne dafa toog taal kilimam ñu yaakaar ne day tëdd di nelaw fekk na ma ngay mballu waaw yenn saa yi nga gis koo xam ne sàngoon na mbàjjam nga yaakaar ni daa tëdd di nelaw fekk na ma ngay mballu
nga gis koo xam ne dafay nekk ak soxnaam ci benn lal nga yaakaar day jaamu yàlla fekk na ma ngay mballu di gës-gës yi rek léegi nag mballukat yi dañuy mballu ba tas ngeen ñëw ma di jël seen awra ngeen xam ne dijj na këndëng ngeen ñëw ma guddal seen awra ngeen xam ne gudd na ngeen ñëw ma dëgëral ko mu mel ni ñaam bi bu tooy booy door a gas kon pomade bii lu awra sew bëgg naa lu awra gàtt bëgg naa lu awra dellu yoral aw der boo dikkee ma dëgëral ko ba mu dëgër dijjal ko ba mu dijj guddal ko ba mu gudd ba boo bëggee dégg oh my god xam nga ko danga koy dégg oh my god boo ko bëggee lu ndaw mënu ko mooy loolu waaw oh my god lu ndaw mënu ko oh my god lu sew mënu ko oh my god luy dellu mënu ko oh my god lu dijji këndëng di bërëg yi moo ko man xam nga bërëg yi xam nga bërëg ak bërëg duñ benn waaw duñ benn léegi bërëg ak bëgër yi bëgër mooy maanaam li nga xam ni diis na gan di dem ak a dikk dëgër këcc dijji këndëng nga ni ko buxeet ak buxër ñeet buxeet mooy li nga jàpp sa loxo génne ko buxër ñeet nag yaramam day tàng ak awra bu tàng duñ benn waaw yow yaa ngi may door a dégg waxin dégg la laaj xam nga buxeet ak buxër ñeet duñ benn tu as compris waaw merci léegi nag buxeet mooy li nga xam ni yaa ko génne buxër ñeet nag bu amee yaram bi daa war a tàng ba noppi awra bi tàng mu génne boppam nga sukk say bëti moom rek yónni ko mu dem loolu mooy buxër ñeet kon yokk awra ba nga am buxër ñeet ku ko bëggoon nooy def ku ko bëgg boo wootee ci numéro bi ay ndaw yu wóor te wér ñoo xam ne duñ la arnaqué doo dugal seen xaalis ba noppi ñu lay def se te rappeler mbaa n'est pas déranger ñun li ñuy yokki awra kenn musu ko wax ci réew mi bu ma la jaayee gisoo résultat ñëwal ba fi ma la jaayoon xanaa maa ñi meta am fit kon léegi da ngay ñëw ba fi ma la jaayoon nga toog ni gisuma dara ma delloo la sa yëf kon bii mooy yokk awra mu dijj gudd te dëgër. loolu leer na. wasalaam. ñu dem si beneen bi ci des. black noir. tur bi de dis na. gis nga kii black noir ni mu ñuule pot bi daa ñuul. daf lay jox taille américaine. nga ni ko bu xër ñetti fan. awra bi dijj këndëng. ñetti fan. ñetti fan 3 jours. awra bi dijj. booleeg tàlli ñuul kukk. mel ni jaani jànk la xam nga ñàngoor daa am yaa ngi may dégg simple bi am léegi nag boo bëggee dégg ñu naan la yërëm ma def ma ndànk yaa ngi may gaañ néeg bi daa lëndëm gisuma sama ndey nga bëgg a dégg oh my god foo toll di ko dégg kii ngay jël ñetti fan awra bi dijj ñetti fan awra bi gudd ñetti fan awra bi dëgër këcc ba bu xër ñeet bu akee noonu lay ñuulale awra bi kon black noir lu coow li bari ak lu wax ci bari force ñetti fan awra bi dijj gudd dëgër këcc ba bu black génnee gàcceel boolem bu mës a génn black noir nag li ma ci neex mooy li ma neex ci black noir maanaam boo jëfandikoo black noir ba ñetti fan yi am da ngay dégg ñu naan la rocc ko xaju fi déggoo ma de gis nga kii ñetti fan mu dijj ñetti fan mu gudd ñetti fan mu dëgër këcc nga dégg ñu naan la rocc ko xaju fi bu xëri ñet bu dikkee rocc ko xaju fi rek a fi tegu laa ilaaha illallaah gis nga gaañ yi danoo bari ay caaxaan man dama la ni ku mën a yokk awra tëraw ma la nga yokk awra ku munta yokk awra demal nga nag dem bàyyi ma man mi yokk awra di joxe ay résultat ma ñëw di yokk awra loolu méttiwul gis nga black noir day di jël awra bu sew black noir day guddal awra bu gàtt black noir day dëgëral awra bu nooy ba mel ni pataas bu ñor pataas xam nga ko xam nga pataas xam nga pataas bu ñoree da ngay laal mu nooy nepp mag baax na ci ndaw baax na ci léegi nag black noir nag day dijji këndëng dëgër këcc ba ñambi bi buñ ko gasee ci tooyaay bi ni nga koy laal mu teng xam nga teng naan kat noonu la lay def kon waajaa ngi léegi nag ba tey maa ngi ci Taysirul Umur li Sifaul Amrad loolooy lan ki nga xam ni dafay yéeg di daanu waxuma la nag
yéeg ci kaw terrasse bi wàcc daal ci suuf loolu gàccey góor la Black Noir ki nga xam ni awraam dafa bariwut mandiw mbaa muy sëy di gaaw a daanu mbaa muy sëy balaa am 10 minutes tubay ja tooy xip mbaa jeeg jaagari takk ay feram sa tubay tooy xip mbaa jeeg bi jaagari seetlum dencul sa tubay tooy xip loolu gàccey góor la léegi nag li nga xam ni moo nekk saafara si mooy Taysiirul Umuur li Sifaa'ul Amraad fii la ñore ci réew mi du tàppi taf du la miirloo du metti bopp surtout boobu gis nga li ma ci gën a neex nag mooy boo ko naanee léegi yaay raw mol wuy door a judd maa la xamal lii amal 90 ans jëlal ma ci léegi sa yaram tàng léegi nga jël léegi mu jug léegi nga jël léegi di sëy ba àgg kër seex sëy te sans effet secondaire gis nga kii li ma ci gën a neex mooy sa mandiw daa oyof kaay nga jël Taysiir dangaa néew kartan ci sëy kaay nga jël Taysiir booy sëy 10 minutes doo ko am ci kaw jigéen kaay nga jël Taysiir bu la neexee ma garanté la 25 minutes aku des 5 minutes bëri na 25 minutes aku des nga dégg kayitu kër gi jëlal caabi oto bi jëlal dama ni kii ñàkkal dépasse Mohamed te am Taysiir kenn du wax yaa ngi may dégg bul monte ablal amal mat laa ñàkk ko te am Taysiir maanaam li fekk mi ngi am ci kër gi boo nee wow na ñu ni koŋ tooy na ñu ni xip dijj na ñu ni këndëng dëgër na ñu ni këcc kon Taysiir mboolem koo xam ni dangay sëy di gaaw a daanu mbaa nga néew kartan mbaa sa mandiw oyof ñëwal ma jox la Taysiir kër gi di neex kër gi di yëngu ngay dégg bég naa kontaan naa oh my god kon Taysiirul Umuur li Sifaa'ul Amraad moo baax ci kër gi ci ku néew kartan moo baax ci kër gi ci ku mandiwam oyof moo baax ci kër gi ci képp koo xam ni booy sëy 10 minutes sa tubay tooy xip yóbbu la 25 mu yóbbu la nag ba 25 lépp di baax kon Taysiir mi ngi noonu léegi nag ki nga xam ni maanaam am na 90 ans troisième as mbaa nga am maanaam 60 ans mbaa nga am 50 ans mbaa nga am 70 ans ñëwal ma yóbbu la ci 18 ans kii naanal léegi sëy léegi naan léegi sa mandiw far nipp léegi naan léegi mboolem loo xam ne effet secondaire la ci sa biir doo ko gis kon ki nga xam ne bu la neexee da ngay laam-laami ñëwal ma tëj la ci néeg bi jox la biteel bi nga am ci kuddu tëjul ak soxla ci si biir boo manqué 25 minutes yaa ma war a jox xaalis waaye man maa lay fay xanaa looloo leer kon Taysiir bii kuy gaaw a daanu naan ci kuddu sëy ku néew kartan naan ci kuddu sëy ku sa mandiw oyof naan ci kuddu sëy naan léegi sa yaram tàng léegi naan léegi awra bi taxaw donn ngay dégg oh my god dégg yërëm ma dégg def ma ndànk dégg maanaam xanaa la fa nekkan jugu fi kon waa ji nag mooy Taysiirul Umuur moo baax ci kër gi daa mel da ngaa fàtte maanaam élection yi de loolu la dal ah chee kër gi tey lay yëngu de maa la xamal loolu élection yi loo ci wax nga ni waaw maanaam dana am ak du am ñaar yooyu dara ñoruma ci gis nga damay dégg ñu naan Amadou Ba may dégg ñu naan Bassirou Diomaye Faye may dégg ñu naan Déthié Fall may dégg ñu naan docteur Malick Guèye ku ne ñu ngi koy wax ñooñu ñëpp kenn ñoruma ci ku ci falu ku mën a doon def ma ministre de awra ministre de awra man boo bëggee dégg-dégg kenn ñoruma ci man li ma ñor mooy yokku awra
bu sew yaa ngi may dégg li ma ñor mooy di jël awra ba mu dijj li ma ñor mooy guddal awra ba mu gudd li ma ñor nag mooy dëgëral awra ba lépp di baax 25 minutes man loolu rek ka ma ñor waaye ay Basiiroog Joomaay Fay ay Amadou Ba kenn ñoruma ci man nag ku ci mën a doon baax nga ci man waaye ku ci faloot def ma ministre de awra ku nekk mi ngi xam am ci réew mi laa dëkk am naa droit ni nan ma def nangam te man nag ñëpp nangu nan ni maa ci man yokk awra ak di jël awra ak guddal awra ak dëgëral awra ba mu dëgër këcc kenn ku nekk nangu na kon nag Basiiru bu fekkee yow la fi yàlla teg premier ministre de yokk awra man mii lay doon bu fekkee Amadou Ba premier ministre yokk awra man lay doon kon wasalaam ci di jël awra guddal awra dëgëral këcc awra ba bu xeet ak bu xërñet bu dikkee ñu xam ne awra ba génn démb ak bi génn tey dul benn sama digganteeg awra mooy ñu xam ne may di jël awra awra def ma xarit ñu xam ne may guddal awra def ma xarit ñu xam ne nag maanaam résultat yi nga xam ne moom la góor yàlla bëgg a gis ci awra man mii maa ko man mooy awra bu dijji te gudd te dëgër këcc ma xeeb bu xet yóbbu la ci bu xëy ñet wasalaam